Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. di am mbégte ndax musu ñoon xalaat un jour mën a toog ci terrain bu mythique bi di fi jël kàddu di am mbégte mais di sant di ñaanal suñu kilifa ci kër gi nekk suñu kilifa ci liggéey bi ba pare nekk suñu kilifa ci yoonu politique bi ñu jël muy président Abdoulaye Sylla ma bëgg ngeen tàcc ko di leen wax ñun mission bi ñu jox dañ ko répété ci ruq-ruqaatu njaareem yëpp mission bi ñaar la dafa am njaareem ñoo xam ne waa tundu njaareem dañ leen a wóolu woon ci fukki at ak ñaar ñu am fi lu tolloog ba ñeenti ministre ba juróom-ñeenti directeurs généraux ñu amoon ci ay projets yu rëy ñuy wax PSE yi mënoon a rootee am ay milliards yu mënoon a tibb lu nekk ci gouvernement ñu def ci pendant 12 ans defuñu dara biir njaareem gis ngeen bi convoi bi ñëw fu ñu jaar sax amuñu ko liggéey amul ci dëkk bi ba ci wàllum diine bi ñu dañu nekk génération SIB mu nekkoon jamono joo xam ne njaareem moo amoon première équipe de foot première équipe de basket ñu am ay salle de cinéma am ay salle de spectacle njaareem yan ñu daan bale tali yi yàlla mel noo xam ne ku fi ñëwoon vacances sax danga fi daan sayt ba pare fépp foo rombaat ci mbedd mi da nga daan dégg xasida ñuy wax ci sëñ bi aujourd'hui mën nga duggee Bambey romb gendarmerie lycée technicien Ahmadou Bamba romb HLM route de Bambey dem romb Lambadia tali yu baaxul nga continuer di nga dem ba kër gu mag ci jumaay kër gu mag bi doo gis lenn lu la mandargal te fii dëkku sëñ Touba la donc loolu duñ ko seetaan donc ci ndigalu président Abdoulaye Sylla ñu dañu am ñaari mission mooy ñi fi nekkoon 12 ans defuñu dara njaareem dañu bëgg le soir du 17 novembre ngeen sot leen ñu dóor leen ba toog seen kaw suñ ci paree président Abdoulaye Sylla nee na allah kulli haal buñ ko fekkee jàmm xaru kanamu njaareem ci li ko suñ borom wërsëgëri à travers groupe Ecotra incha allah rabi dinañ changer xaru kanamu njaareem. ngeen voté ji incha allah rabi le 17 novembre su ngeen demee voté ji ba gagné incha allahu rabbi di ngeen xam ne kii mooy borom njaareem kii war a ñor njaareem ba assemblée. ndax occasion la tey ma wax li nga xam ne moom laa war a wax parce que fii ci njaareem ñun ñoo njëkk a porté flambeau ABS fii ci Diourbel àndoon ci ak suñu grand frère Pape Thialis Faye doon ci liggéey bu am solo. waaye biñ demee ba ci moment bi ba léegi ñu ngi ànd ak suñu grand frère parce que Pape Thialis Faye moom mooy grand Assane Mawo Sylla te bi grand Assane Mawo Sylla ñëwee yàqul dara si diggante bi maa ngi leen di seedeel yéen ñëpp di ko seedeel président que suñu grand Assane Mawo Sylla bi mu ñëwee daf ma jël teg ma ci peggam amul dara lu muy décider wala dara lu muy bëgg te toogul ak man waxtaan ci ak man bëgg naa ngeen tàccul ma sama ñaari frère yooyu Pape Thialis Faye ak grand Assane Mawo Sylla su ma jógee ci loolu gars yi su ma jógee ci loolu damay gàttal kàddu yi maa ngi woo jeunesse bi ñun waa njaareem nañ leen taxaw ñu xeex jot na pour ñu taxaw xeex maa ngi woo jeunesse bi yëpp que dañoo war a taxaw xeex xam nga ban façon xeex la ñuy xeex xam ngeen ban façon xeex le président Abdoulaye Sylla bëgg ñu taxaw xeex ñu daas fanaanal suñuy carte
parce que fii ci Njaareem ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo Njaareem bokk na ci dëkk yi gën a deltu ginnaaw loolu ñun ñëpp mën nañ koo seede ci dëkk boo xam ne tamit nii dañ naan dëkku Cheikh Ahmad Bamba la Xaadim Rasoul gàcce la ci autorité yi fi nekk tey gàcce la ci autorité yi fi nekk tey ñuy génn ci mbedd mi pour battre campagne appel boobu maa ciy jiitu mais maa ngi ciy woo jeunesse bi yëpp ñu def campagne de diabolisation parce que mérité wul ñoom ñu bàyyi ci mbedd Njaareem yi ak ni Njaareem mel ñuy battre campagne te dinaa leen annoncé dara autorité yooyu ñoom ñëpp li tax tey ñu bëgg a nekk député dañoo luumal alali Njaareem bëgg mbalaanu kiiraay dem assemblée nationale ñun waa Njaareem waruñ koo nangu. Deuxièmement am nañ doomu Njaareem bu tudd président Abdoulaye Sylla commencé liggéey boo xamante bi nii ci ndigalul DG Assane Sylla ku ne xam na ne Ecotra ñi ngi fi di def ay réflexion ay réflexion ci dëkk bi yoo xamante bi nii buñ leen joxee Njaareem li Njaareem bëgg dinañ ko am kon li tax ñu war a taxaw xeex am nañ doomu Njaareem bu mën a defar Njaareem muy président Abdoulaye Sylla nañ leen jóg ñu taxaw nañ leen mobiliser wu nañ leen jàkkaarloog autorité yu foo yi fi nekk nañ leen jàkkaarloog autorité Njaareem yi nga xam ne ay sàcc lañ nga sàcc xaalisu Njaareem ba tax Njaareem deltu ginnaaw xeex boobu nag ñun jeunesse bi ñoo koy porté ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm merci président merci Pape Thialy Faye merci maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. man nag yaakaar naa ne stade bal du fa job mi waaye nag maa ngi ñaanal son excellence le président Abdoulaye Wade gudd fan gu ànd ak wér. Abdoulaye Sylla le président Abdoulaye Sylla man day ku ma taxaw ci sa wet war ngaa xam ne caaxaan jeex na man day ku ma taxaw ci sa wet war ngaa xam ne fulla ak fayda am na taxaw ci sa wet man mii ku ma àndal ne yow la rek yow a dama ne Abdoulaye Sylla wolof Njaay dafa ni tibbay ub lamb borom da koy lekk doog di dem ca lamb ja mbooloo mi ak fi mu jóge ak fi nga jaar yow mi yaa ko fi def nag Abdoulaye Sylla ci xar yi Abdoulaye Sylla ci nag yi Abdoulaye Sylla ci enveloppe yi Abdoulaye Sylla ci xabru Sëñ Fallu Abdoulaye Sylla ci Touba Abdoulaye Sylla ci Tivaouane Abdoulaye Sylla ci Ndiassane foo dem ñu topp la parce que nag bu wax ji réyee du yow waaye bu jëf jëwee rek Sylla Matar yow la man xam nga ne moos man bu ma toogee topp la ngay sama doom naan ma bàjjan gis naa ci yow yaakaar ju tol ne ëllëg man xeeb naa assemblée nationale non je dis non c'est notre mission pour les élections il faut la dama ne vous êtes notre mission pour les futures élections présidentielles yow yaay sunu candidat yal na nu yàlla may nu fekk fallu ci barke sëñ Abdoulaye Fallu am nga yar am nga teggin am nga sutura am nga njariñ am nga déglu yow de xam nga ne yow bu nu tàggoog yow dañ laa yóbbu ca palais de la ni ñu toppe woon Abdoulaye Wade ba yóbbu ko palais ni ñu toppe woon président Wade ba yóbbu ko palais noonu lañ lay toppe ba ànd ak yow inauguré nga waat ne il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler ndax loolu am te ci loolu nga def dama ne président Abdoulaye Sylla yal na la yàlla dama ne tey sa ndoom du nelaw bu nelawee sax nañ ko dóor mu jóg ana sabar yi lu ngeen fi def dama ne tey jii sa ndoom du nelaw bu nelawee sax nañ ko dóor mu jóg tey jii sa ndoom du nelaw bu nelawee sax nañ ko dóor mu yeewu maa ngi gërëm Assane Sylla maa ngi lay nuyu bu baax di la gërëm. Yeah.
mu ñaanal ñu balaa ñu ñëw fii wante nag xar-xar yoon wi tax dañu yéex a egsi may gërëm sunu mbokku coalition ànd beesal Sénégal yi ma àndal ñoom ñi nga xamante ne bi ma jógee ba léegi ñoom lay àndal ñi may topp ba topp fi ñu jëm yàlla dafa ñu ko ndam may gërëm aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk fii si Njaaréem di fi liggéey ñu nekk ci coalition ànd beesal Sénégal asal si la jiite leen moom ak ñoom kan ak ñoom aas ak sunu jigéen bu baax bi ma leen di penda ma leen di gërëm di leen sant gis naa liggéey bu rafet bi ngeen di def may ñaan nag waa Diourbel ñu gëstu leen 17 novembre jotee ñu dem voter leen pour ngeen toogal leen ci ndawu Assemblée nationale mais tàmbali aussi li bañ baat la ma waxoon parce que woote woon naa fi jàmm ci fan yi ñu jógee mais ñaaroon élection yi ñu jëm ñi fi nekk député ñu nekk fi yor pouvoir bi ñu dem ci ak jàmm ndax jàmm mooy koom réew mu amul jàmm koom-koom du fa am ñu gis nag ci fan yii particulièrement démb ay fitna jógaat ay fitna yoo xam ne ñi koy yee mooy kuute gi ak ñi nekk ci nguur gi te loolu nekkoon li mu leen waxoon démb ak barkaat bi démb que ne ñoom fitna lañ xam coow lañ xam fuloo lañ xam xeex lañ xam liggéey taxu leen a jóg beneen bi ñaan ñoom ñooñu ñu ne dal ñu teey te xam ne élection ci dal lañ koy organiser ñu dal fexe ba élection yi am le 17 novembre ci jàmm ku gagné dañu ñaan suñu boobu yàlla suñu borom defal ñun ñi une majorité écrasante à l'Assemblée nationale. may wax ne nit dafa war a laaj lu ko dëkkam defal man Njaaréem ji laa soxla ko Njaaréem laa juddoo moo tax may laaj di wax ne man mii juddoo fi yaroo fi màggee fi ba toll li ma doon tey sama yéene mooy dox Njaaréem li ma labal delloo Njaaréem li ma defal te loolu bu ma koy def ci doomu Diourbel laa ko war a defee doomu Njaaréem laa ko war a defee ren di wax ne dañuy liggéey muy wàllu BTP di tabax di defar ay tali assainissement di def ay travaux publics yu mucc ay di ko liggéey fii di ko liggéey ci bitim réew loolu yàlla defal ci ndam ci barke sunu maam yi fi nekkoon muy Serigne Touba moom El Hadj Malick ak ñeneen ñi kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo téye tey réew mi ñooñu seen i ñaan topp ñu ba nga xamante ne tey seen doom mënal boppam di defal boppam di fayal boppam seen doom jooju moo bëgg li ko yàlla defal bokk ko waa Njaaréem ñu fas yéene bu ñu joxee majorité à l'Assemblée nationale waxuñu nag li ñuy am ci nguur gi mais ñun li ñu yàlla suturaal li ñu yàlla may rek mu rek mën a dimbale waa Njaaréem soxla wu ñu xaalisu nguur dimbale waa Njaaréem benn jafe-jafe rek moo ci nekk mooy fii soo jógee yor sa alal bëgg dimbale sa askan ñi nekk ci nguur gi wala neexul dañ lay teg fitna dañ lay teg ay jafe-jafe loolu moo tax ñu dugg ci làng gi parce que ànd bii ñu dugg nii du sunu ànd mooy liggéey produire de la richesse bokk koog sunu askan loolu mooy sunu ànd loolu la ñu xam ñuy ñaan yàlla bu ñu yàlla joxee ndam le 17 novembre
ci mutuelle yi mais bii yoon ñu gën ko yombal ndax ba nga xamante ne taux yi danañ ko wàññi mu jëm progressivement à un taux zéro loolu mën nañ ko def bu ñu joxee majorité danañ ci taxaw danañ ko dox. beneen bi nga xamante ne moom laa bëgg a mujjee ginnaaw bi ma waxee sama yéene ci Njaareem ak ci doomu Njaareem li ma bëgg a mujjee te di lancer un appel boo xam ne maa ngi koy lancer devant le peuple sénégalais ma leen di wax ne am na fi doon nekk premier ministre ancien premier ministre de la République du Sénégal ñu koy tuddee Amadou Ba ñu waxoon ne dafa bëggoon def débat ak Ousmane Sonko ma koy xamal ne moom mag la wala weesu na li ñu ko waroon a defal nañ ko li ñu waroon def nañ ko nañu may ñun xale yi ñun ñooy maas Ousmane Sonko ñun ñoo war a toog ak moom débat ak moom waxtaan ak moom dara. ñoom juróom-benn weer lañ fi def waaye ñëpp sonn nañ ñëpp jaaxle nañ ñëpp tiit nañ ñu koy woo nag ci débat public boo xam ne moom nee na fiscaliste la dafa jàng impôt man ma woon ne ko man businessman la ñoo koy ñaan bu ñëw toog tegal boppam ñu waxtaan ñu wax ko moom économie ba xam dañ koy liggéey ci impôt di taxé nit ñi loolu nan la ci bëgg a defee réew waaye nag ñu daanoo man ñi nga xam ne dañuy wuti xaalis comme fu koy dugal dimbale nit ñi fexe leen ba ñuy liggéey am seen bopp di mënal seen bopp di defal seen bopp man mi nga xamante ne liggéey laa gëm production laa gëm dëkk muy dox lay def man liggéey produit muy dox lay def. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.